mbokk yi lu doy waar fii ci Kër Massar takk der yi doon jàmmaarloo ko population Kër Massar ci station bi gis ngeen ko xale yi taal nañ fi yëpp saccagé ko yéen a ngi seen ndeysaan gis nga. li mu xewee de. ay Kër Massar man da jaaxle na. ah Kër Massar de mu ngi tàkkoon. takk der yi daal ñu ngi ci kaw pooba. ñu ngi si pooba seen i raccordement seen i ndox mu tàng. en tout cas waa taxaw di xaar xale yi di xaar ba xale yi riposté ñu jàmmaarloog ñoom. doy na war de instant yi daal kenn mënul dem kenn mënul dikk amet loo ci mënti dégg daal doy na war daal war nañ sóoraale néew di doole yi war nañ sóoraale ñi nga xamante ne nii tey bu yi amee seen activité day wàññeeku ndax nee naa leen lii jaru ko. waaw war nañ fexe daal di bàyyi xel réew mi ndax dëkku Maam Baye Niass Serigne Touba bu Kounta Ndiassane sax na sax sat bu lii war nañ am kersa mu fi am daal lii daal doy na waar loolu. ñaaw trop. ah Kër Massar ma ñu xamoon démb ak Kër Massar bu tey daal wute na loolu waay. waaw goudron bi moom mooy tàkk ni gis nga goudron bi moom mooy tàkk ni day tax tàkk-tàkk bi du gaaw a fay. waaw ak puno yi ci xale yi teg nii c'est li daal mu nekk lu doy waar daal. waa tët Moussa ana susu yi susu yi xaa dañoo wàcc yow loo gëm liggéey rek ah c'est Sonko ya ah ñi naan Sonko ñi naan Macky Sall en tout cas doy na war. oto apis yi gis ngeen ko fii la vert blanc apis yi taxaw mais ñëpp daw nañ mais sa xam nga ne affaire bi mi ngi gën di saxaar rek ay mbokki Jàmmaarloo TV fii ci Kër Massar la ci station bi. wala moo waral ñoom ñuy taal affaire yi nii sax d'abord. mbokk yi gis ngeen ko xeex bu metti ci Kër Massar ak population bi xale yi di saccagé di taal bëgg a yàq takk der yi dox seen digganteeg li ñuy yàq coow lu bari gis ngeen ko kenn mënul woon a filmer sànq actuellement lañ mën a sax dékk suñuy caméra pour mën a taataan li fi jot a xew ci xibaar en tout cas muy lu doy war daal. Ahmed lii doy na waar de tarap sax. client yi waa na client yi mais saxaar si est-ce que xam nga ni mi ngi gën a doy waar moom mais lii yéeme na de. lii kay rom na doy waar baay. c'est mais lii ak fiilu courant yi sax est-ce que wóor na. ah Amadou. lii ak fiilu courant yi wóorul de. waa ñun de ñoo ngi fii. waaw dañuy xeex. waaw buñ ko bàyyil dañuy xeex. Sonko lay doon. ana Sonko. waaw moom la ñuy topp ba keroog mu jël réew mi. laay yow. dégg ngeen ko de. ku dee sa yaa juraat. troisième mandat ku dee sa yaa juraat. laay yow. ku dee sa yaa juraat. yow foo ñibbi nii. ah mais ça y en a pas de voiture quoi. mais tous les voitures rentrées dans le garage. parce que y a des situations xam nga jàmmaarloo entre takk der ak population bi gis nga ko kenn mënul dem kenn mënul dikk muy lu doy waar. c'est fii ci Kër Massar la ci station bi fi nga xamante ni mooy capitalu Kër Massar nii la ko xale yi def de. waaw lii nag rafetlu wuñ ko wax dëgg yàlla. Macky du am troisième mandat. Macky du ko am waxtaan rek te xam ni réew mi ñoo ko bokk. Macky Sall ak Sonko ñoo bokk ndey ñoo bokk baay bu ñu yàq réew mi kenn moomu ko ndeysaan. ah mon frère tu parles français. tu as vu la situation. sur la guerre de l'opposition entre. L'opposition et les innocents payent toujours les coups café. laay lay la laa. Ndiaga
waaw xeex bi suba lay commencé ba xam nga loolu. suba lay commencé. non suba lay commencé est-ce que duñ ko yemale lii signature la waaye xeex bi suba lay commencé. lii bu yàggee day yàq réew. non du yàq réew mi. taal baaxul. Macky Sall daa bëgg a faagaagal Sonko. lii xeex bi signature la. xeex bi suba la suba. jëlal xale yi xool ko ma ngay gën a xam bi muy tàkk. c'est inadmissible. affaire bu doy waar a doy waar. ne moom fii na ma ko teewoon yow da ngaa doon nekk. instant yi comme ñu ngi ci 4 heures du matin ah. instant yi comme ñu ngi ci 4 heures du matin. lu doy waar fii ci Kër Massar mbokk yi. muy lu doy waar. gis nga ko mi ngi tàkk boobu ba léegi. depuis 1 heure de temps ba léegi tàkk baa ngi tàkk. tët fii ci Kër Massar la. xale yi saccagé nañ ko. lii jekkul rafetul. mbokki Kër Massar. te ñuy bàyyi xel Jàmmaarloo TV. gis nga ko kenn mënut a filmer sax ndax safara bi. tët